alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. liñ ñu noon de wute naag liñ bëgg def tey liñ ñu noon moo doon suñ tàllelee wasi mbalaana wasi sabu bisimilah aousubillah rek du ma ci daan topp ndax de waaw tey nag baax dafay mooy dafay mooy jéeri loolu wax di wax baax mooy na jéeri te moom la mu ne li ñu noonu mooy tàllal maanaam wasi fi rek ne auzu billahi mina sheytaan rajim waaye tey nag moom li ñuy wax baay baax mooy na jéeri liñ bëgg wax nii mu ne li mu bëgg a wax nii ku fi mii noonu jataayu wasifa Baye Cheikh Omar Touré ku fi miinoon jataay wasifa Mawlana Baye Cheikh Omar Touré mun na nekk alaaji ba mun na nekk Abdoulaye Sène waaw mun naa nekk alaaji ba mun naa nekk Ablaye Sène mun na nekk yow Babacar Sall mun naa nekk man mii tam waaye ñeneen ñi fekkee wuñ ko mu ne ñeneen ñi nag ñoom fekkee wuñ jataay booba li ma bëgg wax Baye Cheikh daan na ko wax ci wolof mu ne li mu bëgg a wax nii Baye Cheikh daan na ko wax ci wolof man nag dama leen ko bëgg a waxal ci arab ak ci wolof mu ne moom nag daf ko bëgg a wax ci arab ak ci wolof li ko sabab nag mooy wasifa démb yi dafa rungee lool mu ne li ko sabab nag wasifaaw démb wi dafa runge lool jaxasoo itam lool te dafa jaxasoo lool te sàmmkat te sàmmkat war na tayal ci ndig wartu tayal mukk ci ndig wattu katab golo wattu kotab golo hit wartu tayal wartu tayal ci tuboo dee seela golo yangoog ci tuba dee seela golo yangoog kon nag loolu moo tax ñi bëgg a waxtaan tey ci balaa ñu wasifa loolu moo tax mu bëgg a waxtaan tey balaa ñu wasifa waxtaan bi du man maay wax ak yéen mu ne duhut moom mooy wax ak ñun Seydi Aliou Harasim radiyallahu anhu Seydi Aliou Harasim radiyallahu anhu mi nga xam ne Cheikh Tidiane ne mooy xalifaam mi nga xam ne Cheikh Tidiane ne mooy xalifaam mooy wax ak yéen moom mooy wax ak ñun waxam lay nettali waxam lay nettali du mu ci yokk dara te du ca yokk dara wax bi hit nag bu leen neexee ngeen seet ko ci miftaaxul wusul ila hadrati rasul bu Cheikh Thierno Baye Assane Deme mu ne bu leen neexee ngeen seet ko ci miftaaxul wusul ila hadrati rasul ci bu Thierno Assane Deme bind na ko ca wala ngeen dugg Google seet ko rek da ngeen ko gis seet ko fa da ngeen ko gis Seydi Aliou Harasim moo ne mu ne Seydi Aliou Harasim dafa ne ashhadanillahu jalla jalaaluhu seedeloo na ma yàlla mu ne seedeloo na ko yàlla màggam nga màgg na wa asa kamaaluhu teddaangam nga mat na teddaam nga hit mat na wa taasamat sifaatuhu meloom ya màgg nañ hit màgg nañ wa asmaahu ay turam mu ne ak ay turam wax bi nag duhut waxi saahir ba tax na nit ak saahir boole wuñ ko ci ndax noppi saahir mënu koy dégg waxi baatin la nopp baatin moo koy dégg moo ko mën a dégg yonentu bi mu ñëwee màkk sallallahu alayhi wa sallam ne leen yàlla kenn la loolu noppi baatin moo ko mënoon a dégg waaye booba ñi nga xam ñetti téeméeri xërëm ak juróom-benn fukk kon bon waxi yonentu boobu noppi saahir mënu koo dégg mënu ko woon a dégg keroog bi mu rañaanee ñëw ne dem na baytul maqdis waxuma sax xéeféer yi mu ne waxut sax nag xéeféer yi de waaye jullit ñi sax am na ñoo xam ne seen nopp mënul ko woon a dégg asafan am na jullit ñu ci yàqule mu ne asafan am na jullit ñu ci yàqule wax bii itam mu ne wax ji itam nag duhut waxi saahir waxi baatin la Seydi Aliou Harasim mu ne Seydi Aliou Harasim nee na mu ne wa anna askuru wirda cheikhina al ansami bi sawiyatina wa ixwanana al fuqaraa mujtamaina li qiraati al wasifati al mubarakati mu ne moom Aliou Harasim maa ngi siikar wirda suñu sëriñ bu màgg bi mu ngi wirda siikar yi suñu sëriñ bu màgg bi muy Cheikhu Tidiane Sërif radiyallahu anhu ca saawiya boobu ca Faas
ànd ak ay suñ mbokk yi nga xam ne ànd ak seen mbokk yi nga xam ne ay fuqaraaw lañ ay fuqaraaw lañ fuqaraaw mooy ku ñàkk fuqaraaw nag mooy ku ñàkk xam nga ku ñàkk mooy kan xam nga ku ñàkk mooy kan mooy ki jox boppam yàlla mooy ki jox boppam yàlla yàlla jël ko yàlla jël ko lu mu xamati kooku lu mu xamati amatu dara ko ñooy fuqaraaw ñooñu ñooy fuqaraaw bu leen yàlla fayee boppam nag bu leen yàlla fayee boppam nag ñooy ñi gën a xoomal ñoom ñooy ñi gën a xoomal mu ne booba ñi ngi dajee mu ne booba ñi ngi dajee ngir jàng wasifa bu barke bii ñi ngi dajee di jàng wasifa bu barke bii fa isa bil haqiqati al muhammadiyati wa talaati al ahmadiyati wal yaqutati an nuraniyati saharat wa nahnu mustaqiluna bi qiraatiha ala al aadati mu ne am tu luñ fekk rek mu ne xam ci luñ fekk rek muy isaa u fujaaiya góor isaa u fujaaiya mu ngi noonu isaa u fujaaiya mu ngi noonu ñu ngi ci xaqiqatul muhammadiya ñu ngi ci xaqiqatul muhammadiya ñu ngi toog kat ñu ngi toog kat gappare ko kem niñ gappare koo nii gappare ko comme niñ gappare koo nii waaye ndeke ñu ngi ci xaqiqatul muhammadiya ndekeete yoo ñu ngi ci xaqiqatul muhammadiya ñu ngi ci talaatul ahmadiya itam ñu ngi ci talaatul ahmadiya itam nag ñu ngi ci yàqootati nuraaniya itam ñu ngi ci yàqootati nuraaniya itam maanaam ñu ngi ci jamaal ñu ngi ci jalaal ñu ngi ci kamaal maanaam ñu ngi ci jalaal ñu ngi ci jamaal ñu ngi ci kamaal maanaam ñu ngi nuur ci géej ak shariatu géej ak tariqatu géej ak xaqiqatu maanaam ñu ngi nuur ci géej ak shariatu ak géej ak xaqiqatu ak géej ak tariqatu mu ne lii si soxla mooy jàng nag wasifa wi mu ne lii seen soxla nag mooy jàng wasifa wi te nañ ko baaxoo xoon doon ko def te nañ ko baaxoo xoon dañ ko def fal baadu yuridu asruata wa yasrao wal baadu yuridu a tartila fa yurattilu mu ne ñenn ñi mu ne ñenn ñi di gaawal ñenn ñi liñ bëgg mooy wasifa yu gaaw ñuy gaawal mu ne ñenn ñi liñ bëgg mooy wasifa yu gaaw ñoom ñuy gaawal ñenn ñi ñoom liñ bëgg mooy wasifa bi def tartiil njàng bu dal ñoom ñu koy def ñenn ñi ñoom bëgg wasifa wi nekk njàng mu dal ñoom ñu koy def xam nga kon dana jaxasoo mu ne xam nga kon foog jaxasoo am fa isa bihi alayhi min allahi salatu wasalaam fi wasatil xalqati sikri mu ne suñ tuuti rek mu ne suñ tuuti rek ñu gis yonent mu ngi ci digg géew bi yonent ma ñu gis yonent bi mu ngi ci digg géew bi yusa bi asu foofa bi yadihi mu ngi xemale sàppe yi ci loxoom mu ne moom yonent bi mu ngi xemale sàppe yi ci loxoom ku dellu gannaaw mu xacc la ku dugg mu puus la muy xemale sàppe yi muy xemale sàppe yi te annahum bunyaanun marsuusun mu ngi mel ni tabax boo xam ne dañ koo rangale mu ne sàppe sa mujj xemoo ba mel ni tabax boo xam ne dañ koo rangale maçon bi bu takkee cordon bi fële takk cordon bi fii mu ne maçon bi su takkee cordon bi fële takk cordon bi fii bu xoolee bu dugg dana ko xam bu génn dana ko xam bu xoolee ca móol ya bu dugg dana ko xam bu génn yi dana ko xam alhamdulilah ni ñoo toogee ci géew wasifa moom kenn du ko fi jàngale mu ne alhamdulilah ni ñuy toogee ci géew wasifa moom kenn du ko fi jàngale am na ëdëb am na teggihin rafet na mu ne am na teggihin te rafet na noonu la yonentu def mu ne noonu la yonentu def mu ne haasa multasiqun bi haasa kii tëqaloo kii ñu daal di tëqaloo mu ne ñoom sàppe sa yëpp daal di tëqaloo nag wa yajlisuhum ka hayati salaati mu leen di jékkiloo kem jékkee julli mu ne ñi jékkuloo leen kem ni ñuy jékkee ci julli xaata akmala sufuufu ba sàppe ya mat ba sàppe ya mujj mat Baye Cheikh radiyallahu anhu daana wax ne ñetti jataay benn la Baye Cheikh Omar Touré daan na wax ne ñetti jataay benn la jataayab julli jataayab wasifa jataay ci kanam sëriñ ak jataay ci kanam sëriñ kon gis xale bu toog ci géew wasifa di ferenklaayu ci géew wasifa di ferenklaayu jarul topp ndoor jarul nga koy topp ndoor de bu dee wëlli yi la itam joxut barab ba ëdëb teggihin kon kooku jarul topp ndoor wa jalasa alayhi salaatu wasalaam ma asaabihi alkiram yonentu toog mu ne yonentu bi dal di toog ak sahabaam yu tedd ya Babacar Omar Ousmane Ali wa huwa yansuru li kulli wahidin mu ngi xool ku nekk ci géew ba yonentoong lay xool mu ne ku nekk ci géew ba rek yonentoong lay xool sallallahu alayhi wa sallam fa man axtaa yahuddu ilayhi qadiban képp koo yamuddu ilayhi qadiban képp koo xam ne dafa jum mu ne képp koo xam ne dafa juum di jaxase yonentu tàllal ko benn xeet min nóori xeet woo xam ne leer la wa yuhaddiduhu muy ko ci xupp nag muy da ko xupp ca xeet wa nag da rukk tànk yi da ko rukk ca tànk ba wa yaqulu
muy wax moom yonent bi rattilu naan leen toftale leen toftale leen seen baat yi na baat yi ànd na baat yi ànd yonentu ne sallallahu alayhi wa sallam amma taxaafuuna haala anfusikum wala sala hakasa wa huwa yaqulu alayhi salatu wassalam ta'addabu bayna yaday illahi wa rasulihi wattaqullaha fi qiraatikum wa fi ahmalikum fa inni ushahidu wa ahdruha faman faala wa xaalafa atartila wal adaba wal hayaa wal insata bi qalbihi wa saraa fi salika wa arada mufaraqati fala yalumanna ila nafsuhu wal ajabu kullal ajabi mimman yahrubu min hadrati wa mujalasati yonentu ne mu ne yonentu ne sallallahu alayhi wa sallam toftale leen njàng mi waaw xanaa du ngeen ragal ci seen bopp mu ne xanaa du ngeen ragal ci seen bopp mu ne yonentu dañu di wax loolu mu ne yonentu bi dañu di wax loolu muy wax ne yaru leen ci kanam yàlla ak yonentu bi kon ku toog ci géewu wasifa yaa ngi ci kanam yàlla ak yonentu bi mu ne ragal leen yonentu bi ragal leen yàlla kay ragal leen yàlla ci jàng gi ngeen di jàng wasifa bi ak seen jëf itam na ngeen ci ragal yàlla man mu ne moom yonentu mooy wax de ne mu ne man yonentu maa ngi teewee wasifa bi maa ngi janoog moom koo xam ne def na lim wuteeg tartiil toftale baat ya wuteeg teggihin wuteeg kersa wuteeg settantal ci xolom muy gaaw ci wasifa bi muy gaawal ci wasifa bi mel ni dafa yàkkamte fasante koog man fasante koog moom ndax maa ngi toog moom mu ngi toog moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam kon kii gaaw lim bëgg mooy ñu tàqale ko maa ngi mu tàqale ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yonentu mu ne kooku bu mu yedd ku dul boppam mu ne kéemtaan bépp a kéemtaan nag mooy koo xam ne dafay daw sama pied mooy koo xam ne day daw ci payam di daw itam toogaaleeg man moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fala yahrubu minha illa lainu wa man la ilma indahu bi salika mu ne ñaar rek ñooy daw sama teewaay teewaayam ak sama jataayam mooy koo xam ne yàlla daf ko rëbb ak ku xamut wa antum lakumul ilmu bi salika yéen nag xam ngeen mu ne yéen nag xam ngeen gannaaw boo gëmee ne boo toogee ci xaddara jumaa rek yaa ngi yonentu yéen a ngi teew boo la leen mën a wasifa booy jàng ba am juróom-ñaari peri jawharatul kamal yonentu teew na ak sahaaba yi sahabaam kon amal teggi hinte bul yàkkamti mu ne fa ana mu ne moom yonent bi ahduru wasifatukum mu ne danay teew ci seen wasifa fa aleykum bi tartibi wal adabi kon war na leen ngeen di toftale seen baat ya ngeen di am teggihin wa hifsi ma taqdiruna alayhi min al adabi mu ne ak wattu li nga xam ne moom la leen yàlla jox ci ay at teggihin ngeen wattu seen kemba kattan mu ne ngeen wattu seen kembu kattan pour am teggihin ci wasifa bi lii de mu ne lii de lañ bëgg a jiital la bëggoon a jiital bu ko defee kenn ku nekk bu ko defee nag kenn ku ne nga déggee ko noonu alhamdulilah ni ñoo toogee ci géew wasifa moom mu ne alhamdulilah ni ñuy toogee ci géew wasifa moom koo fi gis rek mu def neneen muy def neneen rek muy toogee beneen toogee rek da nga xam ne gan la waaye ñi fi dëkk ñoom ni ngeen di toogee rafet na kontaan ni ngeen di toogee rafet na lool ku doon liqaam ana ki doon liqaam yaa ngi doon uta amaka de waaw yow doon uta amaka dafa jëlee allahu akbar da leen liqaamee mu ne da leen liqaamee li ngeen jàng mën cee teg baaraam seeni baaraam bar noddu mu ne bar noddu baru liqaam du loolu lañ jàng mu ne du loolu lañ jàng booy nodd na allahu akbar booy noddu li ngay wax mooy allahu akbar booy liqaam wax allahu akbaru booy liqaam nga ne allahu akbaru loolu mooy liwét waaye bu leen dégg rek ngeen topp mu ne bu leen dégg ci feneen rek di topp ndoor ñooñu waaw yow liwét ci ngërëm Malick mu ne liwét ci ngërëmu Malick te ñun ay Malick yoona lañ mooy allahu akbaru gannaaw loolu nga wax mooy allahu akbaru gannaaw loolu nga wax noo ko neexalee baax na noo ko neexalee nag baax na su neexee liqaam la bu naqadee liqaam la boo ne allahu akbar bu neexee bu naqadee du liqaam bismillah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين